mbayum soble nekk na mbay mu am doole lool fii ci Sénégal wante seetlu nañ ni rendement yi day wàcc di wàññiku at yi ñu jóge looloo waral nag sunu partenaire bii di Solivo am liggéey bu mu def ba indil ñu benn variété hybride bu bees ma fas yéene man Mohamed Seck ingénieur agronome di liggéey fii ci entreprise bi naan Mass Agri am yéene waxtaan ak yéen ngir war leen yoon wi ngeen di jaar ci mbay mu sell ba am ci rendement. itinéraire technique bii nag ñu leen di jox mën ngeen ko jël liggéeyee ko yeneen xeetu soble yi te di ngeen ci am tamit rendement. Takaay nag variété hybride la boo xam ni am na doole lool def na ay preuve am fii ci Sénégal ndax soble la boo xam ni mën na dijj dina am poids te mooy yombal am rendement bi soble la boo xam ni tamit cycle mi ngi toll ci juróomi weer diggante ban koy pépinière ba nga xam ni soble bi mat na soble la bu nag bu ñame coono. doomu soble yi mën na màgg bay toll ci 1 kilo. soo bëggee defar sa pépinière soble 1 hectare di nga soxla lu toll ci semence su fekkee variété simple yi la 8 pot wante su fekkee ci variété bii ñu neen Takaay F1 lu mat ci diggante 8 sachet ba 10 sachet moom mooy mën a liggéey 1 hectare. soo demee ba tànn fi nga xam ne foofu nga bëgg def nag sa pépinière da ngay jiital produit bi ñuy woowee football super moom nag da nga koy wis ci suuf si nga xam ni fa nga war a def sa pépinière lu toll ci 3 kilos bu ko defee nga tooyal suuf si. gannaaw traitement boobu nag mën nga xaar benn bis soog a indi semence bi ngir ji ko ci sa pépinière. soo ko jiwee ba muur ko ak suuf tooyal ko mën nga wut ñax muuraat ko ci kawam day gën a gaawal pépinière bi. su toogee 1 semaine rek mën nga ñëw muri pépinière bi ndax dina fekk pépinière bi sax ba taxaw bu boobaa nag da ngay indi fongicide bi nga xam ne moo tudd Athlète wala Jumper lu mat 100 grammes par pulvérisateur moom nag di nga ko indi ci bis boobu soo toogaatee fukki fan ak juróom indiwaat ko produit boobu nag njëriñam moom mooy aar pépinière bi ba nga xam ne du seey. ci semaine boobu nag mën nga indi insecticide systémique boobu tudd Sava Ale benn sachet bu ndaw par pulvérisateur moom nag soo ko traité ci kaw gàncax gi di nga toogaat fukki fan ak juróom balaa nga koy indi. soo bëggee dooleel nag pépinière bi da ngay indi engrais foliaire bi ñuy woowee Nutrigofol démarrage moom nag ñaari capuchon maanaam ñaari kubéer ngay natt ci mbàndum pulvérisateur bi yokk ci ndox ba mat 16 litres traité ko ci gàncax gi moom nag soo mënee mën nga ko indi benn yoon wala ñaari yoon par semaine day gën a gaawal pépinière bi rek. balaa pépinière bi di mat nag war na fekk nga waajal suuf si nga xam ne fa nga war a indi soble si bu ko defee da ngay wut fumier ak engrais bi naan DAP 1846 lu toll ci 150 kilos bu ko defee moom ngay ñëw tas ci tool bi machine bi jaar ci wëlbati suuf si enfouir ko. bis bi ngay jëmbat nag sa soble ba bis ba ca topp am na produit boo xam ni laaj na nga indi ko soo demee ba nga xam ni jëmbat nga soble bi ba pare tooyal ko mën nga ñëw indi benn blocage bi ñuy woowee alligator moomu nag ñeenti butéel nga ciy soxla moom da ngay jël ñaari kaasu ataaya natt ko ci produit bi tàbbal ko ci mbànd mi di ko traité ci suuf si di génn ak moom foo ko traité nag waratoo ci teg sa tànk soo bëggee mu continuer aar suuf si ba nga xam ne beneen ñax bu dul soble bi du sax. am na yeneen baykat yoo xam ne nag taamu nañ produit boobu ñu neen Icocadinier moom nag ñaari kaasu attaay ngay def ci mbàndum pulvérisateur bi toujours traité ko ci suuf si génn ak moom di nga ci soxla lu toll si 2 ba 3 butéel soo bëggee liggéey 1 hectare. semaine bi ci topp di 2e semaine bi ci ngay indi insecticide systémique boobu ñuy wax K optimal moom nag day mel ni ñàkk bu ñuy ñàkk garab yi ca ba muy ndaw di nga soxla 1 litre soo koy traité da ngay jël am na benn kubéer bu weex bu muy àndal nga jël benn kubéer rek moom ngay natt ci pulvérisateur bu 16 litres. K optimal bari na xeetu gunóor yu lakkal soble loolu mel ni trips moom moo leen di teree sonal gàncax gi. ci semaine yu njëkk yi yëpp
engrais foliaire Nutrigofol démarrage doo tàggoog moom chaque semaine lu mu gàtt-gàtt nga traité ko pompe ko ci kaw gàncax gi benn yoon wala ñaari yoon ngir mu dooleel màggaayu garab gi. ci 3e semaine bi nag ci ngay indi traitement yooyu ñuy woowee traitement fongique lu mel ni athlète wala jompeur moom bu nekk na ngay natt 200 grammes ci mbandum pulvérisateur 16 litres maanaam su fekkee sachet yu ndaw yi la da ngay jël ñaari sachet su fekkee bu mag bi la ci ngay peese 200 grammes def ko ci pulvérisateur bi moom feebaru xob yi yëpp ji nga xam ne ñooy xuural xob bi yooyu lay jàpp. ci semaine boobu ci lay fekk garab gi mu am 20 fan gannaaw bi ñu ko sampee ci ngay indi nag sa urée ñaari saak yu mag mu mat 100 kilo urée par hectare. urée nag dina may garab gi doole ba nga xam ne xob yi day rafet lool verte taxaw mën a commencé nag di jëriñoo ndox mi di màgg. léegi nag ci 4e semaine bi ci ngay indi insecticide bi Bamec moom tamit dose 1 litre hectare benn kubéeru 40 millilitres mooy doy ci mbànd mi. moom nag Bamec insecticide la boo xam ne mooy ay loolu ci gunóor yi nga xam ne amuñu laaf ñu leen di woowee acarien te ñuy faral topp xobu garab yi. semaine biñ ci topp nag muy 5e semaine bi ci dañuy indi engrais boobu ñuy woowee nitrate de calcium lu toll ci 100 kilos moom suñ koy indi dina fekk garab gi am weer ci tool bi. njëriñam nag bare na lool ndax dina dooleel garab gi ba nga xam ni day rafet ci màggaay bi dina dooleel ci garab gi ba nga xam ni feebar yu bare duñ ko mënal dara dina ci rëcc te tamit dina am lu am solo lu muy dox ci soo demee ba nga xam ni récolté nga sa soble ca conservation ba nga xam ni foofu da ngay bëgg soble bu wow du gaaw a nëb moom nag ci lay njëriñam di feeñ. ci 6e semaine bi ci le produit bi ni woowee K optimal di dellu si waat ngir jàpp gunóor yi nga xam ne leeral nan leen ko ba noppi. ci 7e semaine bi nag ci la ñuy indi insecticide boobu ñuy woowee Sava Ale moom tamit insecticide systémique la wante njëriñam bare na lool xeetu gunóor yi muy jàpp bare na lool moom nag ay am na sachet yu ndaw yoo xam ne 60 grammes lay pesé boo ko neexee moom ngay jël di def benn sachet benn mbànd di nga soxla kon 15 sachet ci biir 1 hectare boobu nga war a traité. 8e semaine bi nag ci ngay dellu si waat traitement fongique yi athlète wala jumper 200 grammes par pulvérisateur soo doxalee benn bis seen diggante nag mën nga indi benn engrais bu am doole bu tudd grani potasse nga xam ne Solevo moo koy indi 150 kilos ngay def par hectare moom nag mooy engrais bi nga xam ne mooy di jël gàncax gi taaral ko ba pare may ko caf ko bu neex. sunu 9e semaine dina fekk ñu am ñaari weer gannaaw bi nu sampee soble bi ci la ñuy indi produit boobu ñuy woowee Kayma B19 dose 1 litre par hectare moom tamit 40 millilitres par pulvérisateur lay doon. njëriñam bari na lool mu ay lool ci weer yi ak gunóor yéeg yu demee noonu. fii nag dañuy indiwaale toujours engrais boobu ñu naan grani potasse mu nekk 2e passage am moom tamit 150 kilos nga koy indil rek doy na. su ñu ñëwee ci phase bi nag ci la ñuy indi beneen 2e engrais foliaire bi ngeen xam ne min ngeen ko léegi muy Nutrigofol 4 17 28 bi nga xam ne day jàppale gàncax gi ci màgg ci dijj ak ci cafka bi moom tamit fii ngay ñëw di ko continuer lu mu gàtt-gàtt nga koy traité benn yoon par semaine wala mu dem ba ñaari yoon loolu lépp day gën a dooleel engrais yi nga xam ne moom nga def ci gàncax gi. lii nag suñ ko weesoo moom mooy engrais foliaire bi daal xanaa la ñuy maintenir rek wante traitement yi ci waroon def yëpp jeex na dañuy conduire suñu culture toppatoo ndox mi suñ demee ba nga xam ni soble bi doy nanu ni mu toll ñu arrêté nag irrigation bi may ko 2 semaines wala weer boo xam dañ koy maral balaa ñuy ñëw dagg soble bi ngir fas yéene ko jaay.